jibril ci borom alayhi salaatu wasalaam suñu borom mas na koo yónni ci li ñu nettali ne ko nga dem àdduna seetal ma fa jëmm joo xam ne yaa ko gën nga indil ma ko Seydina Jibril wër na pàkk suuf yi ba mu daj gisu fi jenn jëmm ji mu yaakaar ne moo gën lii mu dem ba gisu lu dul benn xaj bu dee xelam dem ci ne man de li ma fi gis lépp xanaa lii moo fi xaw a yées ndax sharia daal xaw na si xaj ci ay meloom te xaj bii dee na ba noppi jëmm ji nga xam ne jëmmam rek la woon amatul roo xanaa war naa ko mën a yóbbu gannaaw dañ maa laaj dara naka mu dem ba mu yàgg xelam yedd ko ci ne ko kon it fas nga ne yaa ko gën ndax xam nga noo mel fa suñu borom xam nga luy sag mucc mu dal di tiit lox wacc fa xaj ba mu delloo ba fa suñu borom ne ko man de gisuma dara mu ne ko waaye dellu waaye nga seet bu baax dama laa laaj loo jëmm joo xam ne yaa ko gën nga indil ma ko mu dellu si seet gisul dara lu mu mën a jàpp ne moo yées xaj bi mu jëlati xaj bi ba nga xam ne dem na ci asamaan su njëkk si xelam dellu mu waddal ko dellu na suñu borom gisuma dara mu ne ko yow daal dama ne la nga indil ma jëmm joo xam ne xam nga ne yaakaar nga ne yaa ko gën mu dellu si waat bii yoon décidé fab xaj ba nga xam ne àgg na si juróom-ñaari asamaan cëram yëpp lox mu tiitaange joo xam ne ko woon daal di ko ci xaj ba mu wadd mu dem na suñu borom gisuma dara ay la yoon mu ne ko si nga xaj boobu nga faboon de boo ko indi woon ndax fas na yaa ko gën danaa far saw tur ci diwaani malaayika yi dégg ngeen ba tàyyi ñu ne sallallahu alayhi wa sallam Seydina Jibril li mu ñëw ci moom lépp daf daan indi melaw nit ku tedd wala melaw rafet wala melaw ku ñu xamoon lu gën a bari ku ñu wax Dihiyatu al-Kalbi melawam la daan indi waaye ñaari yoon wala ñett la ko mas a gis ci melaw ko yàlla bind dëgg-dëgg te sallallahu alayhi wa sallam bi mu gisee Seydina Jibril ci melaw ko yàlla bind dëgg dafa xëm ba mu ximbali ko Seydina Jibril ne ko ay ngal la kon boo gisoon Mikaayil na ngay def nekk la nuyu ne Seydina Adama alayhi salaam ba mu nekkee àjjana moo Xawa te suñu borom tere leen garab ga ba ñu lekkee ca garab ga ci saasi yére yi ñu soloon dafa dal di naaw ci leen seeni awra dal di feeñ bu ko defee Seydina Adama ndëppal rus li nga xam ne moom moo nekkoon ci boppam ak jadeen bi newoon ci jëbi ñoom ñu dal di rus ne duñu dem wacc ko Seydina Jibril dal di wàcc dal di ne poqet ndëpp la dal di xëcc jadeen ba ci kanamam dal di dindi lépp Seydina Adama des na ci mu dal di digg luy woote ci kaw aras ne ñaar ñooñu moom mooy nañ leen génne ci sama diggante yërmande ji nga xam ne mooy dëkkaaleeg man kenn ku mooy du dëkkaaleeg man ñu dal di leen di wàccee nga xam ne foofa Adama gees Awa dal di jooy ne ko gis nga day bàkkaaru mooy ngi nii jële nañu ci dëkkaaleeg soppe bu mag bi nga xam ne mooy suñu borom tabaraka wa taala ba yéeme goo xam ne ku ca sa kàttan agul ci dékku ko boo demee seey nga xam ne Seydina Jibril bi nga xam ne suñu borom bind na ko dund bu kéemaane te mu miin pays ba bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan gis bu daaw dikkee meloo Dihiyatul Kalbi wala dikkeewul comme ni mu ko ñaane woon te mu wan feeñoo ko muy meloo ko yàlla bind dëgg nga xam ne dafay yéeme ba ku ko gis dal di dee day meloo woo xam ne moo gën a rafet lépp lu nit mën a xalaat rafetaayu meloo tax na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu toogee diir gisu ko daf ko nam ba xamatul lu muy def waxtu mu ko njëkkaatee gisee dafa ne ko cey Jibril ni ma la demee woon benn waar mu ne ko maa la gënoon a nam fuuf waaye dama sañu doon ñëw te aw ma ndigal kon jamaalul xadrat rububiyya bépp jàmm ko suñu borom guññil nga mën faa dem di ko contempler di ko seet da nga gis lu yéeme ma ne da nga dégg mbind mu wax te gisula ko wax ja neex ki yow ba boo ko jógee boo déggee nit wax da ngay bëgg a waccu ndax naqari waaye waxi nit ñi fi yow gaañu mu tànn nag ngir ñu war a nekk familier ci béréb boobale su borom daf leen di jox kàttanu dékku ko jox leen kàttan bu ñu dellu see mën a jaxasoog nit ñi loolu mooy maanaam ashawq ilallahi nam yàlla ba war a nga xam ne dem nga ba defe ne boo toogatee diir boo xam ne demuloo fa da nga dee wala sa xel réer bokk ci ñi nga xam ne suñu borom boole na la ci melo woowu ñi nga xam ne bu ñu demoon ba ragalatuñu yàlla suñu borom wan leen ne leen ak lu ngeen mën a def mucc ngeen du tee ñuy jaamu yàlla ndax sopp gi ñu ko sopp rek nga xam ne roo yi ñi nga xam ne yowmal xiyaam bu ñu gisee suñu borom tabaraka wa taala na mu yéeme dañuy sujjóot ba mu ne leen fii du bisu jaamu. malaayika yi wan nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari yoon ñu ne ñett waaye amu ci yoon mu ñu xeex dañoo dikk rek ñu bari lim bi dul Badar Badar bi nga xamee ne ak si nañu dimbali ni jullit ñi
ba jullit ñi gañe yéefar ñi nettali bi nga xam ne moom la ñu nettali wàllu malaayika yi itam am na ay seede am na ñaari gaay yu ne seen meeteel yu weex la lap fi dafa féete gannaaw ki leen jiite moom meeteel bu jaune la ay muy Seydina Jibril lap fi féete gannaaw ne lañu gis lu mel ne aw niil ñu dégg ko naan xay duum aqdim xay duum aqdim mu ne sama mbokk mi ma dendaloon moom càm moom xolam daal di xotti bi saati mu dee man dem naa ba bëgg a dee waaye yàlla dogalu sama aar fa mat mu ne li ñu gis mënuñu ko nettali bi nga xamee ne niir wa wàcc na jege suuf borom fas yooyu jóge ca nee na ku ñu romb rek bala ñuy mel xati jaas yi ndax dafa lëndëm ba mel ne guddi seen poussière bi nga xam ne seen jaas yi ak xeej yi mel ne ay biddiw ñoo dal di faagaagal ñooñu waa Makka bi ñu delloo di nettali nenu nun day amuñu lenn lu mu def lu dul dajeeg ñetti téeméer ñooñu ñu rey ñii jàpp ñii joñ ñu defuñu lenn waaye rek yegguñu suñu bopp ndax gis nañ loo xam ne kenn xamul lu mu doon xamuñu nit lañu xamuñu ay jinne lañu booleeg njàmbaar waa Madina ñi nga xam ne kenn ku ci nekk bëgguloo lu dul dee nga xam ne kenn ku ci nekk sax bu leen dara walluwul woon kenn ku ci nekk bu reyee kenn ci ñun dund dootu neex ci ñun waa Makka bu ko defee bu ñuy wax Xabbaab ibnu Larat te daf daan yett ay fekk di ko jaay ci bertaloon Kaaba gi mu daal ne ñooñu malaayika yee ba ko defee Abu Lahab daal di mer loolu naqari ko ba mu daal di koy talaata daaneel ko toog ci dënnam Safiya ibn Abdul Muttalib moo fab ak xer doon ko xaañ ko gisati ne kooku nga xam ne mooy Jibril moo feeñoo melo woowu al arashi benn waay boo xam ne Abu Jahil da ko amee loon bor te nangu koo fay mu dox guddi dox ba cëg fayu ko benn bis nag mu ñëw di laaj góori Makka yi ana ko ma ci mën a dimbali ci Abu Jahil ba mu fay ma sama gëléem gi ma ko jaayoon ñoom daal ñu di ko fontoo fekk yonent baa ngi julli toog ni la ñu ne ko xoolal waajee toog boo demee dana la dimbali ci moom ba mu fay la ndax xam nañu mbañeel gi nekk diggante Abu Jahil ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waa ji daal di ñëw ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam man de dañ ma tegtal ndax damaa dem suñu di leen laaj ndax Abu Jahil daf maa ameel njëgu gëléem boo ba léegi topp naa ci mënu ma fexe ba mu fay ma bi ma dikkee nag di leen laaj ku ma ci mën a dimbali ñoom ñu joxañ ma yow mii ne ma ñëw ci yow mu ne ko waaw ñëwoon dem ñëwee ba àgg na ko mu fëgg buntu kër Abu Jahil rek Abu Jahil daal di daw daal di ubbi bunt bi daal di taxaw mu ne ko fayal kii mu ne ko waaw léegi daal di dem néegam wàññi lam ko ameeloon ba mu mat mu daal di ñëw fay ko bu ko fayee bi waa ji dellu ñu dogale ko fekk dañoo yebaloon ndaw ne ko demal nga ànd ak waa ji ba xam lan mooy xew diggante Omar ibn Hisham ak Muhammad waa ji bi mu dellu seen man de gis naa kéemaan boo xam ne mosuma koy gis mukk waa ji daal bi mu fëggee buntu kër Abu Jahil dafa mel ni fitam bi dafa naaw bi mu dikkee ne ko daal fayal kii fi saasi la daal di dellu néegam daal di wàññi xaalis ba mat fay ko ñu daal di dogale al arashi bi woo ko laaj ko mu nekk leen lu mel noonu nga xam ne li ñu weddi Muhammad yëpp ñemewuñ ko seen fit ñemewuñ ko ndax kéemtaan yu bari wane na ko def na bataay yoo xam ne lii jaaxal na leen. Abu Jahl mooy Omar ibn Hisham dal na Muhammad bis bu nekk day ñëw ci kaaba gi di julli di këpp jëxam bi dem woo kàngami Màkka ne leen danaa leen fegal Muhammad bu ëllëgee waxtu wu këppee jëxam bi di julli danaa fab doj wu rëy woo xam ne pesé na 20 kilos woo xam ne du ma ko attan bu baax dóor ko ci boppam mu jeex ñu coow ko ñetti fan mu wéy ngeen noppalu am jàmm benn bis rek naka yonent bi daal di waaxu ba agsi bi mu duggee ci kuuru kaaba gi rek daal di dikk ba xam ne lu tollook 3 mètres moo dox digganteem ak kaaba gi daal di kàbbar bi mu sëggee Abu Jahl daal di fab doj wa rek di sakki waaxu ba agsi rek nga fas ko yéenee dóor ci bopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu dikkoo ba jub ko rek daal di xër sànni doj wi ne waqet daw xel woo xam ne kenn mësu ko gis ànd ak mu tiit ñu ne ko yow Abu Hakam waaw lii doy na waar yow ni nga bañe Muhammad ak ni nga xëre woon ci rey ko wax ko ñëpp ni nga waxoon noonu nga koy reyee fab sa doj bi ñëw dóor ko ci boppam nga dikk ba jub ko sànni doj wi daw loolu lu ko waral mu ne bu ngeen gisoon la dox sama digganteeg moom daal fuuy loo xam ne bañam ya yàlla na leen ko yàlla nëbb bu ma jege woon Muhammad rek mu lekk ma fi saasi
bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jullee ba sëlmal ñu di ko laaj mu ne Jibril la def na ko ñaari yoon nga xam ne loolu lépp dana waral cofeel lépp luy waral cofeel nag mu ngi ci yàlla la gën a dëgëri ci yàlla bu dee rafet rek suñu borom tabaraka wa taala gannaaw gis ko rek moo dàq ajjana mu ne su la wax war rafetaayam waaye bindeef yi mu bind rek am na ci bindeef yoo xam ne seen taar buñ ko génnee dëgg doomu aadama dootu des ci àdduna ndax ñëpp daañu dee ndax waxtu woo xamee ne jàkkaarloo nañoo moom ba mu jóge fi gisatuñ ko naqar dana leen rey ba ñu faatu yonente bi sallallahu alayhi wasallam toog na ab biir gisul Seydina Jibril mu namm ko nam ba nam ngi jéggi dayo Jibril namm yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba nam ngi jéggi dayo ndax Seydina Jibril am na kàttanu gis ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam loo xam ne meloon woo xam ne ñun mënuñu koo gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam it ni muy gisee Jibril ndax gis na ko ñaari yoon ci meloo ko yàlla bindee attanu ko mu xam waaye melaw ñu daan dikkee ci moom waxtu woo xamee ne dikkewul melaw doomu aadama ji mu xam ni ki ni mu daan dikkee ci melaw Dihyatul Kalbi wala Mus'ab ibn Umayr wala keneen ku mel na ñoom lu dul mu dikkee melaw wax xam dafa rafet nga xam ne Sidna Jibril bu ne jëbb ak laaf yi nga xam ne couleur bu gën a rafet bu naa leen nga xam ne tahaawil yi day mel ne naan day tali sa xol bi day bëgg a xotti ko nga xam ne dangay mel ne kuy bëgg a seey bu naa leen xam lu mel ne tëmbi wurus fii day tasaaroo ci jaww ji nga xam ne foo wàllu ko xet ji daf lay xeeñ nga xam ne foo toll da ngay miir boo ko gisatul boo watul daal di faatu nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam keroog laylatul mi'raj malaayika yëpp ngir bëgg a gis meloon bu rafet wu tedd ba nga xam ne bu dendeeg Jibril bu Sidna Jibril demee ci taar yi mu gën a am bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feeñoo ci meloon mu gën a am Sidna Jibril dina rus malaayika yi ñaan suñu borom ndigal ngir seetaan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci laylatul mi'raj ba mu daa tan àgg sidratul muntaha bi nga xamee ne gis nañ sidratul muntaha kat bi nga xam ne moom lañ ko muure malaayika yi mel ne njëriñ wurus muur garab gi ba mu daj këpp bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rombee ñoom ñëpp dañoo miir daan nga xam ne kon buñ ne cofeel dana tax nga sopp dara nga gis ne am na ci jaami yàlla yi yoo xam ne duñu Jibril duñu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñi ay jaam yi suñu borom jagleel yërmandeem ak ngërëmam nga xam ne doo gis seen baatin seen zaahir ngay gis waaye boo amee xalam am xalaat am xam-xam da nga xam ne seen xaqiqa ci rafetaay boo ko xoolee seen bët yi ko ndax sa bindu yaramu adduna yi amul kàttan mën koo dékku jëmm yooyu le boo xalaatee loolu da nga leen sopp boo xalaatee seenu njàmbaar ak fi ñu jaar nga seet Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu fi mu jaar bi mu demagul ci géej gi ba fi mu jaar ak nasaraan yi bi mu nekkee ci géej gi ba ni mu dellu see nga gis maqaam nañ ko yàlla may nga xam ne njàmbaar gi ko yàlla may muñ gi ko yàlla may ngëm gi ko yàlla may ragal yàlla gi ko yàlla may wóolu gi ko yàlla may ba nga xam ne bu adduna bépp nekkoon ay soldats yu armé kenn ku nekk yor gànnaay ñu wax ko jëm ci moom mu picc mu naaw jëm ci moom yem képp nga xam ne bu adduna bépp toppoon ci gannaawam jox ko seen bopp lu ñu am jox ko lu ñu xam wax ko di ko xëyal di ko gontal moom adduna bépp wan ko gannaaw kenn du ko xool la yemale képp nga seet ne xam-xamam nee na la xafistu ma fiina an dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri suñu borom xamal na ma lu nekkul ci téere yi ndax àlla ma ni ma kaana qabla alxalqi man kaana li di karamin wa tilqi suñu borom mi nga xam ne moom a goreel boyal ma xamal na ma la jiit mbindeef yi la xewoon lépp xamal na ma ko nga xam ne kon boo gisee xam-xamam boobu gis kàttanam googu nga xam ne nee na zimaamul wara afri la laay fi yët yi mu nasut mboolem mbindeef yëpp mu ngi sama loxo nga xam ne kàttan googu nga gis njàmbaaram gi nga xam ne ñi mu songool keneen ku songo woon ak ñoom duñ ko nettaleeti mu dem ba dellu si la mu bañoon mu gën koo bañ la mu bëggoon mu gën koo bëgg nga xam ne ñoom ñoo dellu gannaaw ca la ñu newoon waaye moom ca la mu newoon daf ko gën a yokk nga xam ne njàmbaar boobu doon tax woon nga sopp ko sell gi mu sell ci lépp loo xam ne luy mën a xeebe doomu aadama la mucc gi mu ca mucc ak bëgg gi mu bëgg rasulullah bëgg gi mu bëgg boromam wa qila inna jibraila yahduru man mata muminan wa qawman dakaru kafaru maji'ahu ba'da rasulillahi wal haqq an laysa lahu tanaa'im mu daal di xam ne de al Jalal Suyuti l'imam Jalaluddin Suyuti wax naa ci téere boobu mu tuddee tanwirul halaq fi inkaari ru'yati jibraila wal malak
ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al maftuuxu alayhi dana gisante moom jahran loolu li ko waral mu di seen lu ko réere mbirum alamul malakut ndax alamul mulk bi ñu nekk ñun lépp ak di ci xiyaas leneen lu dul moom te nag li nga xam nga di ko xiyaase loo xamul man taq nangu ko ndax alam ji nekk ci alamul mulk buñ ci jógee jëm ci alamul malakut yi xawaay yi xamoon fi yépp day soppi ko leneen lay dikk ndax foofu la ruux dëkk te meloy ruux bokk na ci ma ne la nekk ci biir bépp nekk ci bee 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 dégg ngeen ñu ne Tijaan yi Cheikh Ahmed Tidiane Abdoulaye mu nee na bu ñu laalee miraanu wér du moomu yonent bi day teew sallallahu alayhi wa sallam ñoom duñu ko gis waaye nee na dana teew bu fekkee ni kon laal nañu miraanu wér di gën Ndar laal ko ci Dakar laal ko ca Conakry laal ko ca Makka yonent bi dana teewandoo fépp du dañu ne jaam bu nekk ñaari malaayika yi ñu ngi ci sa mbagg yi ñaari malaayika kese jaam bu ne ñu ngi taxaw ci sa mbagg muy raxtu ba ak di bind ñu ne malakul mawti bu fekkoon ne fa gën a sori ci sowu ab xare dafa am nit ñi di dee par milliers fu gën a sori ci penku guerre am fa ñu ñaari guerre yi amaloo ci benn jamono nit ñi di dee fii di dee par milliers Israël mel na malaaka rek mu di malakul mawti mooy xëcc ruux yooyu yëpp nga xam ne kon teew na fee teew na fee teew na feneen teew na feneen rawatina nag rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te naka noonu la wa kumulul awliya yëpp noonu la ñu mel nga xam ne kenn ku bokk ci kumulul awliya yi c'est téeméeri millions yi taalibe benn xesin bët bu nekk ci dundu jamono ji mën ngaa nemmi ko xol kenn ku nekk ci ñoom junni yoon loolu jamono bi daf ko mayewul waaye dikk na ci mi'raaj laylatul israa wal mi'raaj wala maa yi di ci téere yi ci ñi nga xam ne duñu maftuuxuuna alayhi di ci werante ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ruuxam rekk demoon waaye yaramam demul woon ak naan ndax gént la woon bu yàlla dëggal wala moom ci boppam ak jëmmam moo demoon bu fekkonte ne loolu mooy mawdu conférence bi mën nañ cee waxtaanu yaatu ci doy waar dégg nga waaye li mu dëggal rek ne maftuux alayhi ci boppam moom loolu gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ko yomba ndax waxtu wu nekk waxtu wuñ amee lënd mën a daal di geesu seen gannaaw wala ñu xool seen ndeyjoor wala ci seen càmmoñ wala ci seen kanam laajte ko mu tontu leen ci saa balaa suñu borom rabbul izzati jalla jalaaluhu balaa tàmbali laajte ba keroog leeruk arsh dana fekk ci kaw suuf si ba bépp jaam wóolu ne al azizul jabbar mu ngi ñëw di laaj jaam ñi bu agsee keroog bu mu ne yaa jibrilu itini bin naari yow jibril indil ma safara sidna jibril dem ci safara ne ko wuyul ki la bind wuyul ki la moom ak noonu muy demee lépp ni muy raglu kàttan gi muy am ñépp xam ne dañuy wax ne juróom-ñaar fukki junni malaayika koy déndoo ci ay càll la dana tiit moo xam ne moom ci boppam fekkoon na ko mu nekk ci mere ñi nga xam ne ñoo tooñ yàlla ngir bëgg a sooy boppam mu ajjat goo xam ne dana dugg ci xolu képp ku teewoon mu agsi ak xasana yi nga xam ne ñoo nekk ca moom di liggéey doomu aadama yépp defeenu ngir njàqare mu seeni bët dina ne suñu borom laaj doom mi ngi koy tàmbalee ci yonante yi ndax mottali ngeen li ma leen joxoon maanaam mission bi ma leen joxoon ndax accomplir ngeen ko ci kanamu jaam ñi ba waajur dana daw doomam ku seen sa mbokk daw ndax xalaat ne ameeloon nga ko adduna ji ngeen bokkoon ne àq joo xam ne dana la ko topp di la ko laaj te doo am loo ko fayee ku seen sa jabar daw ku seen sa jëkkër daw kenn ku nekk am nga lu la doy ñu tàmbali leen nag di leen laaj li mbindee fii bari lépp suñu borom dana leen régler ci genn wàllu bëccëg te kenn ku ne dana la laaj dana laaj lu néew ak lu tuuti lu nëbbu ak lu feeñ dana laaj sa mboolem cër yépp sallallahu taala alayhi wa sallam nee na bu keroogee jaam bi dana dajeeg boromam mu ne ko ndax teralu mu la woon waaye ci àdduna mu ne ah kay ndax defu mu la woon ngay ab sang maanaam am nit ñoo féete kaw gën leen mu ne ah kay ndax joxuma la woon li nga aajowoo lépp ci àdduna nga ne ah kay ndax tàggatuma la woon ay mala nga di leen war di leen rey di lekk di leen jëfandikoo ne ah kay
mu ne ko waaw ndax jàppoon nga ne tey jii da nga dajeeg man daje bii mu ne déedéet mu ne kon nag na nga ma fàtte woon démb dinaa la ko fàttee tey ci sama safara wi fàttalikul bis boobu nga xam ne malaayika daañ jàpp ci sa mbagg mi diri la ba ci kanam yàlla rabbul izzati azza wa jalla mu den laaj ndax xéewaluma la woon ngay ndaw am kàttan amub wér ak mucc sa yaram woowu ci lan nga ko rappelé ndax mayu mu la woon dund gu gudd ngay dund di wéy ci lan nga jeexal dund googu ndax wërsëgoo li ma woon alal jooju nan nga ko fàggoon bu mu dugg sa loxo ci lan nga ko dépensé ci lan nga ko itam maanaam jëfandikoo ba mu jeex ndax terale mu la woon jox la xam-xam loo jëfe ci xam-xam boobe mu ne seetal keroog sa kersa gi keroog sa gàcce gi seetlu ko muy lim xéwale lépp bu ci nekk ngay nangu ne defal na la ko kay te bépp santaane bu mu la santoon nga nangu ne sàggane woon nga ko soo weddee kat sa cër yi ci seen bopp ñooy wax ñu kaste sa gémmiñ cër bu ci nekk mooy wax la mu defoon ba nga di xuloog ñoom cër yëpp ñooy nekk li jëf yi boo leen ñaan yàlla jéppi leen ne leen mu ne yéen de li ma doon def lépp seen intérêt taxoon ma di ko def ñu ne ko waaw waaye defuloo ko woon ci sa ndigal borom defuloo ko woon ci dëgg tanoon dañ nga wax loo rek yàlla ku mu wax loo nga wax ndax keroog sutura am na sidna Umar nee na laaj naa yonente bi sallallahu alayhi wasallam ndax sutura am na foofu mu ne waaw waaw da nga gis mooy kat boo xam ne suñu borom dana ko jege ba xam li xaw loxoom teg ci mbaggam ne ko ndax defuloo woon nangam ca suuf kenn du ko dégg lu dul moom mu ne ko axakaay ndax defuloo woon nangam mu ne axakaay mu ne ko dama la suturaale woon ci adduna ba kenn yëgu ko baal naa la ko fii amul benn bëgg-bëgg wala benn yitte wala benn xemmanteef wala lenn jublu pour Sëñ Tuubaa